ñu dem ah nag bee ngoog yaa ngoog baax na jërëjëf mbokki internet ñu amatu mbégte contentement baax a baax jàkkaarloowaate yéen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërmeen xaareel aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féeti ginnaaw yàlla leen suñu borom génne bañ del siwaat suñu biir mbokk yi comme ni ñu koy defee saa su ne ku dégg kàddu yi ni ñu waxee xam ni yaram bi am na lu ci ne mais mënuñoo ñàkk a def émission ndax mbokk internet yi nga xamante ni ñu ngi ñuy xaar ci information yi ak actualité yi nga xamante ni mu ngi ci réew mi ndax ku ne xam nañ démb jàmbaar production ñoo woote woon foofa ca 2STV face to face bu neex gars yi lañ ca doon xaar yëpp gis nañ ko muy tàng neex diggante mbay guy gi ak ñang baalo ñoom ñaar waxante nañ te yaakaar naa ni ñoom ñaar képp koo xamante ni wax nga ci sa morom nekk su bis baa le 12 di nga ñëw jëflante waaye ñuy félicité bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci plateau bi yëpp Modou Mbaye di félicité ki nga xamante ni mooy buur géwél abo fiw di rafetlu teewaayam foofu macha allah def na face to face bu neex question yi jaar na yoon tegu na ci yoon di ko wax rek noonu la lamb ci nga bokk te yaakaar naa ni saa boo ci waxee rek nit ñi gis barki Demba Ndiaye rëg-rëg booy ñaar dégg na ni nga ci wax. première partie bi loolu la ñuy waxtaanee waaye deuxième partie bi ñu jëm ci suba incha allah diggante presse ak nga xamante ne mooy Lac de Guiers 2 waaye bu leen fàtte le 12 it am na Colifay 2 ak Petit Lo loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak Abou Sefa Abou nuyu naa la ziar la. waaw naan fa maa lay nuyu baax dellu char di nuyu mbokku internetu Baol TV seen leader di leen char yéen ñëpp di leen nuyu baax baax di leen ñaanal jàmm ak salaam yaa ngi yàlla def jàmm ci réew mi yàlla wàccee jàmm yàlla wàccee xéewal bu bëree bëri ci réew mi noonu laay def di nuyu surtout waa diaspora bi yëpp nag maa ngi leen nuyu ñëpp suma xarit yi suma am di jàmm yi nekk ci diaspora bi ak ñi nga xamante ne dañ may bëggee suma fans yi ñëpp maa ngi leen nuyu baax li ko dalee France Italie Amérique fu nit nekk ci àdduna bi rek ngay doomu Sénégal ngay doomu réew mi wala ak réew moo mën a ne maa leen nuyu baax di la charré nuyu tamit suma xaritu Gambien yëpp di bëggee waa Gambi gi yëpp nag di nuyu doomu Gambien fépp fu doomu Gambi nekk rek ñu ngi leen nuyu baax di la charré di nuyu pëli fulaadu yi fop minen calmina ɓe kala ɓiɗɗo pullo woni bimami yo minen calminama minen gokkama kala teddungal buy waaw comme loolu rek ñëpp xam nañ tamit li nga xamante ne mooy samedi incha allah samedi bii ñu jëm Abou Sefa day ngénte waaw li nga xamante mooy voilà mooy la 20 di ci woo ñëpp nag naar faal bàyyiwuma ci kenn képp ko xam ne nii mus naa toog benn jour ma bégal la wala nga am benn cofeel ci sama diggante ak yow maa ngi la ci woo bu baax a baax di ci woo kullu xum koo xamante ne fan si Balla Gaye dégg nga maa ngi leen woo ci ngénte li bu baax di leen invité tamit invité bu xamante ne am na fu mu commencé amul fu mu yem di ci woo tamit képp koo xamante ne fan si Sa Thiès nga maa ngi leen ciy invité bu baax di ci woo invité tamit mbër yëpp di ci woo tamit tarkindaay 100% jàmm gën gi yëpp maa leen ci woo bloc 16 bi yëpp maa leen ci woo di ci woo di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Baye Ndiaye vraiment ak Abdou Seck Tarkinda ak ku ci mel ne Thiatou Fora suma xarit maa ñëpp maa leen ci woo bu baax a baax a baax Ndiaye tamit maa leen di woo waaw waa Pikine gi yëpp di woo tamit li nga xamante ne mooy Lac de Guiers 2 ñoom ñëpp maa leen di invité ci nga xam ne may ngénte parce que man nee naa la man nag Abou Sénégal la mais Abou mbëri la Abou nit ñi la international la maa ngi ci woo ñëpp naar faal balaa ñoo xuus ci waxtaan wi rek ñu am lu ñu jàllale mooy ci garabu impuissance sexuelle wala ci garabu kattan ànd bi ñëpp xam ma ci nag ma def ci façon preuve bu ne hémorroïde képp ku mu sonal ci àdduna yàlla xam na parce que dama gis ñu bari hémorroïde dañuy sonal waaw mooy bi nga xam day ballonné biir bi wala li nga xamante ne tey day ànd ak li nga xamante ne mooy am picc yi bu fekkee nit ki hémorroïde dafa am picc naar faal hémorroïde bu am picc dafa am benn pommade bu ma lay jox qualité la ak li muy àndal rek la lépp c'est naturel saa nga jënd saabu ordinaire boo demee toile ba soo ba seet nga foog nettoyé ba seet nga jël pommade bi diw ko ci picc bi nii yàlla xam na ne bu amee semaine te dagut woo ma delloo la sa xaalis waaw bu fekkee nit ki dafa amee hémorroïde ba mu day ballonné biir bi day fees rek di ballonné loolu mun naa la à base de lan lañ koy liggéey mooy si gàncax bi ma koy liggéey mooy narfal si diggante jinjeer ak citron ak lem laa koy liggéey ak lu muy àndal yaa ngi comprendre loolu nag ko dañ ciy def mais jinjeer rek voilà jinjeer day faj ñëpp xam nañ jinjeer day faj lem day faj citron day faj loolu lañ koy boole ak lu ñu koy mixeel nit ki ko bu saa bu xëyee jël si kuddu ci àdduna da koy deñ même bu fekkee sax même jigéen ñi xam ne dañoo amee biir bëgg mu wàññeeku wala ñu amee benn maam façon biir boo xam ne da dem ba lang xale jigéen sax loolu sax mun dindi seen i biir ba biir bi jeex tàkk loolu day lakk graisse nit ki ba mu jeex tàkk képp ku ci bëgg na fa woo 77 ci 745 32 31 ci 77 745 32 31 garabu kattan du ma ko présenté amee naa ko nu ne defee naa ko nu ne ci àdduna lu ne def naa ko ci waaw ndax day defee wala def effet ku ñëw ñu jox la nga faju wér te di nga def résultat incha allah. nga ko sa bopp. ah waaw ñu ngi nii di ngénte. garabu kattan. ngénte woo si ay cheikh. ngénte naa ay cheikh la mais du garab ngénte wut. am garab gee tax mu ngénte. ceer ngénte wut. si ngi ngénte di. macha allah te ku ñëw ci ruq ma mosal la nga mëq. joxal ma ci Omar Ka. ci garab gi bëgg naa nga joxal ma ko ci. jox incha allah rabi.
am na solo mbokk yi laataa ñuy dugg ci waxtaan bi rek foofu la ñuy jaare Massaw Saliou Ndir borom pàkk baay maa ngi koy woo bu baax ci ngénte li Saliou Ndir waaw nit ku baax la vraiment maa ngi jël nuyoo ba lépp ko teg ci loxo Saliou Ndir ak père ak Bada Jonn parce que Saliou Ndir nit ku baax la vraiment waaw xaritu Abo Fiw la te dama gis ne day sonn ci xale bawal yi wax dëgg yàlla man dama jël sama téléphone directement rek woo ko ne ko Saliou damay ngénte jour temps parce que loolu tamit mooy rafet mais tamit sama papa père Diaw waaw wax dëgg yàlla kooku mooy suma papa mooy père national de Guédiawaye waaw mooy sonn ngir ñun macha allah am na solo laataa ñu dugg ci actualité foofu laay jaaree Massaw kenn koo xamante ne dafa bokk ci làmb wala ñenn ñoo xamante ne dañoo bokk ci làmb muy Liss Ndiago ci ndog-ndog bi nga xamante ni dal na ko démb ñu dégg ko nag déggandoo ko comme ni ko Sénégalais yëpp déggee ñu koy ñaanal foofu mu nekk suñu borom nit ko mu génn ak jàmm delluwaat ci ay njabootam delluwaat ci ay activité am moom Liss Ndiago nekk produit boo xamante ni produit wu làmb la ñu koy masaw bu baax a baax di ko wax ni yàlla na ko suñu borom génnee foofu ci xat-xat yi ak mbooloom ñu fa fekk ak mbooloom ñi nga xamante ni rek bokk na ko ak ñoom te yàlla dogal mu bañ a duggati ci yu mel noonu ci laay duggee ak yow ndog-ndog bi nga xamante ni dal na ci kaw xale bi nga xamante ni mooy Liss Ndiago naka nga ko déggee ak information. waaw comme li nga waxee léegi rek Naar Fall mooy li ñu dégg xam nga ñun ñoo bokk njaboote làmb yëpp bugguñu dara dal nitu làmb yi mais xale yi tamit il faut ñu dimbali ñu. parce que naar ñun xale ku si dara dal ñooy dem di baalu ji ñooy toog ci internet bi di wax di def lu ne xam nga benn affaire dafa am Liss xale bu yaru la kenn musu ko dégg si infraction c'est la première fois tey lii dal ko nattu la rek te yàlla suñu borom day teg ay jàmm ay nattu rek voilà boo nekkee xale da nga yëg fugu de jeunesse mu nga daw alir boo xamante ne nii ëllëg leneen mën na ci fekk. te yëpp yi ay jaar-jaar la te loo gis rek xale koy def parce que loo xam ne ku la ci fekk yedd la ci wala ku la ci fekk xas la ci loolu du jëfin gu rafet Liss nag yàlla dimbal nañu ba mu nekk xale boo xamante ne nii xale bu bariwul biri bi la xale bu calme xale bu bari kersa xale boo xamante ne nii am na éducation de trop voilà parce que amaguñ ci lu leer à 100% def naam defut yàlla na yaa suram teggi nattu yi ci barke yonent yàlla Muhammad yàlla defal ko jàmm defal ko tawféex yàlla parce que xale la boo xamante ne dafa am lu mu sombi war koo naan ñëpp gis nañ taxu. wala nag bu ne ginnaaw ba léegi xamatoo la yow. waa déet waaw parce que nag la nit la Omar. ba du ñu yëq. bàyyi nag yi yaa ngi dégg di wax ne xale rek la te Liss dafa am lu mu sombi war koo naan ñëpp xam nañu lii mu def biir jàmm gën mu jafe ci xale bu ko def ci génération bu toll ne moom il faut ñu xam lu leen yàlla jox ak xam lu leen yàlla dénk maa ngi koy ñaanal yàlla teggi nattu wi yàlla teggi ko nattu bi ak mboolee mu joomu adama bi ne foofu yëpp nag muy njàpp zo tamit di suñu frère di ko ñaanal yàlla su mu teggi ko nattu yi yëpp la nag vraiment di ngeen dégg version bu ne nag waaw mais loolu àdduna ñoo ànd naar waaw àdduna wax dañuy wax lu rafet rek naar waaw man wax du rafet daal dama ko bëgg waaw parce que suñu waykat bu mag ba ndongoloo mu ne nit ki maam Abdou Aziz dafa wax ne mu ne même boo rombee nit yor butéelu sangara mu naan ba tërëf boo demee ñaanal ko yàlla dindi ko ci natt googu waaw loolu waaw mais bul juger doomu adama bi nit dafa jafee na xam ci àdduna nit kenn du ko juger parce que tout le temps comportement doomu adama bi ak nu mu mel ak ni muy doxalee day am ay différence waaw nit ku ne être humain nga nag wax dëgg yàlla yëfu nit lañ def waaw yoon tamit dafa am ci réew mi mention spéciale suñu papa Diko parce que Diko li ma la wax tout le temps Naar Fall bi ñu waxante dëgg te yàlla tax dëkk bi jaar na sa papa la xale bu ndaw yaan suñu papa Diko yaa ngi wax non ma kilifa la te procureur Diko ñu ngi koy nuyu waaw procureur Diko maanaam kilifa la te amaan sax mun nañoo mag te mun nañu sax féete papa tamit parce que boo déggee ñu wax loolu mooy maanaam Diko dafa defar dëkk bi nañu waxante dëgg te yàlla tax naan li fa amoon bu njëkk ak li fa am léegi boo ko tudde Diko mention spéciale ku ne jaar na fi jàll de mais wax dëgg yàlla am sa taxawaay ci réew mii man Abou Sefa man dama ko rafetlu procureur Diko muy man ak muy keneen ku ci def infraction teg ko ci programme bu leer nañ parce que du ko bu doon ay corrompu ay joxe nit alal képp mooy tax am na duñu tëdd kaso ce jour Diko déclaré ko lu jeex ci ay problème yi garaaw jaar na fi ay problème yeneen ay yeneen jaar na fi di wax état bi nañu gën a mentionné Diko gën koo takkal ay garaat ñun waa Guédiawaye ñun suñu xol set na ci Diko réew mi fii dafa lu waaye neex def lu waaye neex wax nit day taf Abou Sefa dagg ay sagande ba xolam seet ci internet bi nit tooñ Abou Sefa woo téléphone di menacé na gaa yi wooteeti macha allah Diko ngi fi am na solo noonu la ñuy def di ñaanal Liss Ndiago comme ni ñu ko waxee léegi rek suñu borom tegg ko nattu yi waaye dama bëgg ñu dugg ci actualité
bu mu ne actualité mooy démb ku ne gis na la xew 2STV di face to face bu mag jàmbaar production woote ko ànd koog Mansour Ba ñu koy nuyu au passage le PDG le futur maire de Parcelles Assainies di wax waa Parcelles yëpp nañ ko jàppale mu nekk koo xamante ni bu baax la waaw tey dafa woote tey Mansour Ba daa mel ne woote na tey waaw woote na tey lépp lu mu dugg rek nitu làmb la yàlla ko yàlla suñu borom defal Mansour maa ngi koy dafa bëgg a xëccoo gox bi na ko waa gox bi ànd ak moom taxawu ko mu jël ko man demen Abou Sefa bu fekkee ne maa war a voté Parcelles Mansour Ba naa dem voté li xaw ma nag Go Faye di nga nit ku baax la fay nit yi war a voté waaw di ñaanal sama nit yi fa nekk nag Parcelles gi yëpp nag nañu jàppale Mansour Ba Naar Fall dëkk dafa am lu koy doxal élection dina am ak réew mi ni mu mel waaw non dina am waaw dëkk dafa am lu koy doxal ñu ne sport culture moo koy doxal sport mu ngi ci culture bi mu ngi ci Mansour Ba du sax taxam lu kenn lépp mu ngi ci di wax gars yi waa Parcelles gi yëpp nañu ànd booloo taxawu Mansour Ba yaa su ma dimbali ko mu jël les maire de ville maire ville bi sax laa bëgg mu jël ko Parcelles Assainies maire ville ba mu jël ko parce que Mansour Ba am na njëriñ ci biir parcelle Naar Fall Olof Ndiaye nee na ku xiif mun ñu ko dénk million mais ko fekk mu regg ba toog mu la man bëgguma dara lu parcelle jëm ca kanam na ko waa parcelle taxaw waa parcelle jàppale ko Mansour Ba man Abou Sefa man sa frère maa ngi lay ñaanal lépp looy yóotu ci wàllum politique ci wàllum réew mi foofu noonu yàlla na ko yàlla su ma doon defal parce que ci histoire lamb c'est la première fois nitu lamb doomu lamb di poser candidat bëgg a xëccoo goxam yàlla na ko yàlla su ma doon defal maa ngi la koy ñaanal. ginnaaw bu Petit Mbaye bëggee woon réew mi. waaw Petit Mbaye réew mi la bëggoon. waaw macha allah am na solo am na solo fa laay duggee face to face bi démb yaakaar naa ni seetaan nga ko ñu njëkkee rek ci combat spécial bi. waaw Petit Lo ak kii Coly Faye 2. waaw combat bu garaaw combat bu garaaw. si combat dans xale yu xiifante. waaye. ma gis ni Coly Faye di communiquer boobu ba léegi. Coly Faye dafa bëgg làmb ji. waaw Coly Faye dafa am lu ko defaat mbër ci làmb. gàkku doom yi mu daan ko def mbër ci làmb. Coly Faye mbër la de Naar Fall. mais saa boo waxee mu ne fàtte naa loolu. waaw parce que adduna bu cat rek bu réew semmal. waaw nit tolof yaa ngi dal ndaanaan ci làmb. waaw te ndaanaan dëgg lay di ko ay ndaanaan champion dëgg da ngay dégg ko ay nattu. waaw Coly Faye man dama koo ñewantal nag Naar. waaw dama koo ñewantal parce que dafa dégg ko ay nattu ay jamono ci ginnaaw. waa juróom bu jigéen génn fi àdduna yàlla xare ko ajana mu ñëw ndeysaan daanu tey ay defet waaw mu gëm rek sampu te après day dégg lu ne nag waaw mais dafa gëm sampu boo déggee sax nit ñi di ko xas daa mun nitam ñoo yem jikko man ak moom waaw sama jikko la ba suñu pa jikko ñoo yor jikko jooj mu ngi ci yow waaw mu ngi ci parce que dafa mun nitam dañ koy saaga naan waaw day topp mbër yi gëmul boppam day maral mbër yi ndeysaan daa bëgg boppam bëgg ay nitam di ànd ak ñoom te yàlla tax nit musu ko see may lu mu amul ci làmb loolu nag dafa jafe ci doomu adama nit dafa jafe ci loolu de Naar Fall nit bu mel noonu dafa jafe ci àdduna genre nit yooyu tout le temps seen àdduna bi day métti mais day neexi parce que yàlla moo leen di fay seet ci ay xol mais xale bi mu amit waaw Petit Lo ñeme na ko xale la ba xam ne dañ koo déy te xale bi ñu ko déy am fit te bi dafa judd fekk ngemblu ci kër gi Modou Lo gestu xool ci biir kër gi ne ko yaay sama yaakaar ci làmb te loolu nag sas la te Petit Lo vraiment lutteur la boo xamante ne il est conscient xale bu am éducation la ku yaru la voilà vraiment te et puis dem li mu def loolu lamb laaj il faut mu waxante ak grand bi voilà waaw parce que lamb loolu la soxla lamb loolu la laaj voilà Petit Lo vraiment ñu mënuñu ko wax dara ci lamb parce que ku am yar la quoi xale bu am tekkaaral la du bëriwul biri wi te et puis xale bu bëgg sport la voilà parce que dafa am kóllëre damay gis ay lamb tout le temps ay wëllëre baayam sax da naa jël taf leen ci boppam loolu may xale bu yaru bu bëgg àdduna bëgg avenir am mais mu ngi bëri si sa carrière lamb ju gën a métti ci àdduna mu digganteem ak Coly Faye 2 Petit Lo Coly Faye 2 du mbër yi nga doon bëreel de waaw kii beneen affaire la Coly Faye naar ma xam ne Coly Faye lamb mbër tax ko bëri ci àdduna Coly Faye 2 bokk na ci xale yi ëpp contact ci biir géew waaw surtout wax na ko nee na day contact at bi yëpp barke Seydina Mohamed billaahi wallaahi Coly Faye musul ñëw ci lamb te indiwul état musul ñëw ci lamb te aptuwut li leen rek moo ko sonaloon mooy mental bi moo toogutoon parce que bu nekkee xale nekk góor yéen bi diis sa kaw jafe-jafe dal la amoo ku la jàppale amoo ku la gëstu àdduna nga dékku lépp mu daal nga affronter affaire yi naar loolu yombul ci góor de waaw góor yombul de góor yombul ci góor macha allah xam naa dañ ciy coof rek ndax des na yeneen face to face des na it li nga xamante ni mooy le jour ji muy le 12 juillet Mansour Ba taxawal journée boo xamante ni yaakaar naa ni kii amateur rek bëgg nga ndax na dolli mbay guy ak ñang baalo na leen dolli waaye na leen dolli kontaan nga ci ñoom dem torop vraiment jaay nañ bés bi pour sénégalais yi bu leen dóor ñang baalo ci nit ñi réew du dara lamb la day jaay
bu leen door mbay guy gi tamit ci doomu aadama yi réew day jaay lii la sponsor bi soxla lii la làmb bëgg xeexu ñu defante ñu dara tegante nañ ay dënn yëngal nañ aalu nañu mais démb lii moo jaxal combat bi voilà pour gars yi xam loolu parce que damay bañ ay nit ama Sénégal dañoo gaaw asaar ñëw ci nit waaw léegi nga dégg nit tëfale ay mbay guy gi dafa réew waaw ñang baalo wala ñang baalo dafa réew non non contrat moo leen liyee du yomb waaw du yomb fii góor du yërëm góor ku yërëm demal sa yaay yërëm la fii góor bu yërëmatu da ngay dem sa yaay yërëm la wala say mbokk ñang baalo moo jël avance mbay guy gi guy gi du yërëm mbay guy gi du yërëm ñang baalo ñang baalo du yërëm mbay guy gi lamb moo leen boole bu jeexee jeex na dañuy wax te gëm naa dañuy jëflante ñaari mbër yu dul triser la ke sérieux ñoo du kenn du triser man suba kenn xamul loo tëgg te dañuy jëflante lu wow kongu ñoom ñaar ci biir géew parce que gis naa ñang baalo ne ko billaahi mbay guy gi dama lay lekk ba taxawee ay waay lekkante gi ci lamb ji lan la ko yaa ngi mel ni ku jógee stade Iba Mar waaye Iba Mar du fa am ba mbay wax ko du taxaay mbay fay jaay taxaay ñang baalo lu wax ji neex bu communication bi dal yaa ngi bëre sa sacréel mbër mu musta bëre sa àdduna mbay guy gi mbër mu am danger ci lamb mbër la moo xamante ne nii hop mais mbay luy sekkereem abu doole ji bari na mbay bu solee yëre du mbër mais bu ñëwee ci géew dof la de ab dof la de ba dofu bool bii barke Serigne Touba looy xeef bam ne ngarma ca sa geño bu solee yëre lu neex waay wax ko waaw mais ci biir géew lu waay wax daan na ca dellu mais ñang baalo il est mbër mu agressif mooy ñang baalo ci biir géew waaw ñang mbër mu sadik la moom fekk contrat bi mbay moom na jàpp ni moom jàmm du ko am fekk le 12 fati moom jàmm moom ak mbay ak ñang baalo moom dagg na tip soo mit na fa waaw fi mu ne nii moom da lay daan ba pare door sa course non loolu ay erreur la rek daan course yi nan entraîné waale de waaw ñang baalo moom ku koy préparé waxuma la nga préparé mbër bi kese mais équipe bi yëpp nan préparé c'est que ñang ndeysaan mbër buy génn li muy génnaale la xabtalu yi xam li xabtal ñang baalo mooy dama war a dimbali sama yaay mais est-ce que warul wàññi itam wérdi bi muy wérdi waaw ñang daa mel day wérdi de waaw bëgg xaw ma lu muy wérdi de waaye dafa mel ni bokk na ci li koy yokk am mel day saxoo turu yàlla xaw ma nag ban turu yàlla lay wérdi waaw day am nag sell la waaw man de sañ naa seede ci loolu ci moom sell moom xam naa ko ci ñang baalo parce que foo ko fekk mu ngi kurus mu ngi turu yàlla waaw xaw ma nag li muy wérdi nag mais xam naa daal mu ngi wérdi turu yàlla wu am doole moo koy tàngal de waaw parce que ñang boo xoolee sax dafa leer waaw mbër mu leer la vraiment mbër la moo xamante ne tamit et puis lu parcelle mos a ñàkk ci làmb na ko indi te dafa am benn cosaan boo xamante ne mu ngi biir parcelle ci biir làmb mooy ñang baalo xale la boo xamante ne nii ëllëg mën na téewi làmb de waaw moom ñang baalo parce que dafa toog di seraan gars yi nee na démb dama bi ma nekk ci PC bi garaay di lëmbe arène bi ma ne ñii bi su ma ñëwee li ma bëgg ci làmb dinaa ko am te ñang baalo kenn wutalu ko yoon dafa xaali waaw daa bëri yi métti xeex ger carrière yëpp ñëw te et puis dafa am kóllëre naar faal day fàtte boppam ndax Giro Seras. waaw parce que démb ba mbay tuddee Giro dafa mel ni. loolu yëngal ma xam ne loolu moo yëngal ñang baalo. Giro mii mbay tudd moo yëngal ñang baalo. ndeysaan. ñang baalo bu ko neexoon mu beew laal na kase yi Giro laalugul ci làmb. làmb xam na ñang baalo en 100%. dëgg la mais bu ba tey jii nii Giro Seras mooy waxaale combat ñang baalo. ndeysaan. loolu ko la naar fa loolu dafa jafe de. naar fa loolu dafa jafe ci nit ak nit. dëgg la yàlla na yaa suma saxal seen ànd. amiin yaa rabbal aalamiin loolu rek laa koy ñaanal. waaw mais nag mbay guy gi. mbay guy gi mbër la de. nag ñang baalo nawloo mbay guy gi. Badou kaay xool sa caméra nag nga koy lekk de. li mu signaturé nii. Badou baax na. li mu signaturé nii. li mu signaturé bu mu ko bëree. waaw ñang baalo li mu signaturé bu mu ko bëree. mais mbay mu ne kiritim jàpp. lamb ji des na sax xam naa bu gënee jege dinañ ko gën a toj. mais mbay mu yoot ba ne kiritim adversaire. mbay de moom xam naa ne moom bu jàppee adversaire bu daggut bu foofu daggut. dina mitti de. macha allah am na solo lu làmb ji di gën a jege ñu ciy gën a wax di ci gën a waxtaan di gën a wax ci li nga xamante ni mooy côté technique waxtaan yi ci li nga xamante ni mooy côté mystique. parce que mbay démb dégg nañ ko mu ne ko maa la gën a pare ci côté yëpp bu dee mystique maa la gën a pare bu dee doole maa la ko ëpp loo yaakaar ci làmb ji maa la ko ëpp. yooyu yëpp xam naa bu làmb ji gën a jege dinañ ci. parce que actuellement mystique teel na pour nit wax ci. voilà ñoom ñaar ñëpp démb nag seen premier disante ku ne mu ngi ci làmbam amul kenn ku mën a diw jekke diw jeex ñu ngi seen règlement làmb. waaw incha allah macha allah am na solo foofu rek la ñuy lan doon waxtaanee muy première partie bi di leen wax deuxième partie bi incha allah di leen waxtaan ci Prince ak Lac de Guiers 2 làmb ji nekk suba Badou ñu fas yéene cee waxtaan ak Abou Sefa rek ban taxawaay la ci am.